waaw xam nga yàlla dafa dogal benn affaire séeréer bu nga wax ne séeréer mooy làmb mooy ñaata doomu séeréer ñooy meñ ji di ñëw te nit ñi mën nañ ko bàyyi may bàyyi xel man ñu bari bàyyiwuñu ma woon xel waaw kon tey man bu ma demee ba loolu yàlla jaarale ko sama loxo damay santaat yàlla man xam ne man mën naa la ne man maay médecin séeréer yi waaw faj naa leen nag waaw léegi nag man dama talawaat sama loxo ñoom ñu fajaat ma jàppale ma dooleel ma li des sama carrière xam lu ma la ñu sigil séeréer yi yóbbu ko foo xamante ne pla moo bi daal loolu laay ñaan yàlla waaw nekkatul affaire maanaam xam lu ma la tey loo xam ne dañ ko tàmbalee Diamaguène di ànd ak say gaañ ñëpp jàppale ma xoolal man ni ma mel Diamaguène ci li ma am rek dafa doy waaw yàlla jagle laan ma samay mbokk ñëw cugaat defaat mobilisation bu ma nee samay mbokk jongwaat taxul may wax mais séeréer la ak lu séeréer nu wax naan yaa naa fi yow mi xemeen yow jugaat samp ma ne man maay seen bër ko waruma yaafus waaw bu may dem dama war a bàyyi xel ñooñu man bërelu ma dimanche mu lundi laay bëreel ginnaaw gaa yaatu macha allah lundi laay bëreel waaw de cax la de